homme aussi la fille mais affaire bi man daf ma tital je sais pas xawma nak peut-être man éducation bima jot la motax affaire yi dima tital je sais pas mais ba je sais pas quoi ku nek ak sa éducation parce que amna yar buñ la yaré bo gisé ñen ñi ni ñuy doxalé yow dalay def ka et je m'en rends compte mais dama xam ni kay yaay dafa fort té yaay du morom sa yaay ak nu mu mënti mel sa yaay ak nu mu ak lu mu mënti def ci adina même bu féké ni sax sa yaay bam lay jur amana ci yoon bu kiwu la juré ngeen djéggal ma ci wax ji yaay du fowé kay yaay du tiaxan wax ji nak sama yoon nekku ci mais quand même dama choqué tellement que lima choqué mënumako won garder pour moi. Je sais pas ce qui se passe, je sais pas ce qui est autour, je sais pas aussi ce qui est derrière, mais quand même, ce que je compte dire vraiment, moi que ni yaay du morom, te yaay du ay tiaxan. Dama japp adina, lepp loy def rek, yow dis-toi que ni amna du ñak nga am nit yo xamantene ni ñom nga ñé quoi, dang leen ñé wala ñu nek sa idole. Ñi nga xamantene dang leen ñé wala ñu nek sa idole, seen yaay dañ leen jël bokku leen seen pokotaani. Man j'ai tous les défauts du monde mais sama yaay du ay tiaxan duma ko fowé man en fait je sais pas qui mais man ñun dañu yar bo xamanteni ni tay amana aussi bari na fi ño xamné yar bobu lañ leen yar man suma man amona ben xarit bo xamanteni ni dama doon gis mune yaayam yow mu xana da nga def un jour dañu tok di waxtaan ma dem kërëm ñu tok nonu di waxtaan quoi légui mune yaayam yow xana da nga dof mais man lool dama dem ba ñibbi dem na ba ñibbi suñu kër wax joju mu wax yaayam ne ko yow xana da nga dof te ci affaireu film la won de man lool daf ma japp sama bop ba ma ñibbe affaire bi daf ma japp je me disais que ni li est ce que deug la yaay du ay tiaxan te yaay du ay fo